Cheikh dem na Congo ba ñëw Cheikh dem na Congo ba ñëw dem seeti Ganaara na leen ko sargal borom njaareem teel na waa ci Ganaara Cheikh dem na Congo ba ñëw dem seeti Ganaara na leen ko sargal sëñ bu mag bi teel na waa ci Ganaara yaa man ci penku bi yow sunu sëriñ yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yaman yaa man fa Ganaara Xaadim Borom jumaa ji sunu sëriñ ku ñëw ci moom mu dalal la nga toog fi moom mu teeral la ngay dem mu jox la li laaj ko Ganaar Sëñ Tuubaa ku ñëw ci moom mu dalal la nga toog ci moom mu teeral la ngay dem mu jox la alal li laaj ko Ganaar Cheikh ayul ajaanul siisulit soxorul ku ñëw ci moom mu baaxal nga mel ni Cheikh ba Ganaar Cheikh ayul ajaanul siisulit soxorul ku ñëw ci moom mu baaxal nga mel ni Cheikh ba Ganaar Cheikh ayul ajaanul siisulit soxorul ku ñëw ci moom mu baaxal nga mel ni Cheikh ba Ganaar Xaadim Borom jumaa ji la wax def leen ni nu màggal Sëñ bu mag bi ci Tuuba mooy sunu sëriñ Sëñ Tuuba li mu doon ëpp na nit li nu jaaxal mooy li mu noru nit te musul a jëf moom jëfi nit Bamba doomi Maam Jaara Xaadim Borom jumaa ji la wax li mu doon ëpp na nit li nu jaaxal mooy li mu noru nit te musul a jëf moom jëfi nit Bamba doomi Maam Jaara Sëñ Bamba sunu sëriñ sogali noo ngi lay way te ñaari nee nanu maalu bu ma sañoo damay mën a way way fi doomi Maam Jaaraay la ilaha illallah def li ni nu màggal Baay Cheikh Abdoulaye Mbacké borom Belel Soodani noo ngi lay way te ñaari nee nanu maalu man bu ma sañoon damay mën a way way fi doomi Maam Jaara Sëñ Bamba rijaal yi xam nañu darajaam bu ne jalañ nuy safi maam nërëm nërëm di safi jaam raamal ko war na xarnu bi Cheikh Ahmadou Bamba baayu Sëriñ Basiiru def li ni nu màggal Sëriñ Basiiru Mbàkke yow sa baay nu roowul ak ñoom Sëriñ Basiiru Mbàkke la wax yow sa baay nu roowul ak ñoom lu ñoom sedd nu moom moo leen man fuuf mën leen fa nu jëm Bamba doomi Maam Jaara ana soppay Sëriñ Basiiru ana soppay Sëriñ Basiiru def leen nii nu màggal Sëriñ Basiiru Faati Modu Maam Basiiru Faati Modu Maam
sëñ Basiiru nos na ruy Saalum jébbal ko sëñ Tuuba nee leen ko maalum sëñ Basiiru def leen ni nu magal bàyyi Cheikh Moussa Basiiru sëñ Basiiru nos na ruy Saalum jébbal ko borom Tuuba nee leen ko maalum su ngeen xamul Basiiru ma wax leen kuy Basiiro moo nu wutal gaal gu jëm baal jana su ngeen xamul Basiiro ma wax leen kuy Basiiro moo nu wutal gaal gu jëm baal jana habli safinatan bi kulli jana Basiiru nee na gaal gi nii la tudd sëñ Basiiru nee na gaal gi nii la tudd habli safinatan bi kulli janaa minaaratin minan yaa salmina ana waa Daaru Minam def leen ni nu màggal sëñ Basiiru Fatima du maamun